waaye li gën a màgg xasida gannaaw alxuraan ak addis ñun gisuñ ko ñun ak waxi ku mu mën a doon waaye danañ ko leeral ba lañ seedu bi ndax sëriñ bi dafa mel ni xasida lim ko composé mooy li ci njëkk mooy bëgg yàlla ak yonent bi te wax na ko ci ay bay li ko ñaareel mooy tudd yàlla muy sikkartur yàlla li ci tegu mooy cant yàlla li ci tegu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci tegu mooy ixtifaar nga xam ne mooy tudd nga xam ne da koo defaale jullit yëpp te yooyu boo ci seet bu nekk rek farata la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moom maam yàlla moo ko sant jullit sëriñ bi jaarale ko ci xasida yi ñu di ci jaar ñun ñi nga xam ne xëy na maanaam jànguñu wala defuñu leen di ci jaar di ci namanti ko sëriñ bi kon jàng xasida farata la pour mboolem murit loolu la sëriñ bi tënkee xasida yi maraaxib mi nga xam ne nii nag moom lañ fa maanaam bu ñu tàmbalee sax ci bëgg gi tax maanaam bëgg yàlla yonent bi tax sëriñ bi def ko mooy ci xissa dégg nañu sëñ bi dafa mas a nekk ci njaareem ñaari taalibe yoo xam ne dañoo jóge ci alaaji Malick si ñëw di ko siyaare si biñ nuyoo ba pare kenn ki ne sëñ bi man de maa ngi doon muslu ci yàlla dund ba dee te maanaam gisuma la yow sëriñ Tuubaa sëñ bi ne ko bu amoon it du ma neex bi ko sëñ bi waxee pare dafa woolu taalibe bu ñuy wax Ibrahima Fall buuna moom moo daan yëkkati xasida yi ci kanam sëñ bi mu ñëwee mu ne ko yëkkatil ma xasida bu ñuy wax mi ne law yi maxfuus bi mu ko yëkkatee ba jeexal sëñ bi ne ndax xam ngeen sama wax ji nan la uteeg yeneen wax yi maanaam xasidaa mi nan la uteeg yeneen xasaay yi mu ne leen sama wax ji maa wax joo leen fi dégg bu nekk rek bu ko nit waxee pare sa yàlla da koy jël oo ñeenti noonu muy nasalu te mooy maanaam bakkan saytaane bànneex àdduna ne leen wax ji ñu ne si man la jëm si seet leen lu ngeen ci moom ngeen jël ko lu ngeen ci moomul ngeen teg ko su ko defee maanaam bakkan dana ci am wàllu jël saytaane am ci wàllu jël bànneex am ci wàllu jël àdduna am ci wàllu jël waaye su ko defee dana des bu desee suñ borom day jël wax jooju nag delloo ko ko waxoon ndax moom du jël des sëñ Tuubaa nee na ba ma bindee sama xasida yi teg koo pare bañ wooyee ñeenti noonu yooyu yëpp dañoo seet ba sonn gisuñ ci lenn loo xam ne wax jooju moom ñoom am nañ ci daal moo tax suñ borom nangu ma la moo tax mu ne li ko dalee ci maanaam ba may dem ci géej gi jógee Mbàkke Baari ba ni may ñibbisee ci géej gi ba dem gànnaar ba ñoom mbooleem lu ma bind dafa bokk ci kéemtaanu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida yooyu ci la jaalibatu maraaxib li ñu doon màggalal tey ci la bokk moo tax sëñ Tuubaa wax ci ne yàlla defal na ma ci sama xasida bi maqaamam gaa yu baax yi mooy xat xuttali bi alifil max fii naylal maqaamaati ulaa bi tey wax na ci ne yàlla nangul na ma xasida gi lu ko dalee ci yàqula abdoulaye ba ca wa basira nas mina ahdari rasulika bayit bu mujj ba nee na li mu bayit yi li mu araf yi yàlla def na ko muy mbégte lu sax lu boy ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw kon képp koo xam ne yaa ngi jàng jaalibatu maraaxib yaa ngi liggéeyal yàlla yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi bégloo yonent bi yaa ngi jihaat ci yoonu lislaam yaa ngi tudd yàlla ci ismu saas di ko tudd ci ismullah azam di def taxliya ak taxliya ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ak bismillahi rahmaani rahim képp ku jàng xasida maraaxib yaa ngi ci yooyu waaye sëñ bi da cee def secret maanaam tarbiya képp koo xam ne day yar maanaam xasida gi dafay tarbiya ci alhimma jarut sa sëriñ naan lay defal nangam saxool jaalibatu maraaxib di ko jàng ngir jëmmi sëriñ Tuubaa ji mu def ci yow ci li nga xam ne moom la boo jàkkaarloo nag sëriñ Tuubaa ci zahir moom lay def ci yow boo koy jàng maraaxib loolu lay def ci yow mooy wa bi kitaabati rabbi kulla mutaalihin li waji rabbi wa bi kitaabati sama téere bi wala sama xasida gi wa bi kitaabati rabbi yow suñ borom rabbi na nga yar kulla mutaalihin képp koo xam ne day xool téere bi li wajhillaahi ngir borom waaye lam ca teg wa bi kalaamiya wa bi isaara ixdi muridan yelbul inaara kon ki koy jàng na nga ko teg ci siraatal mustaqim te may ko ay leer te yaakaar naa ne jub ku fi am lu la naqari rek ñàkk a jub moom moo la ko teg sëñ Mbay Jaxate nañ ko waxee àdduna seytaane bànneex ak bakkan say noonu ngi nii yaa ngi nii ñuy mbooloo ngembul la te yow yóbbu la boo kër ba ñu daw loo sombeetu lu mu rëy rëy mu jàppandi la kon mel na ni lu ñu naqari lu ne suñuy bakkan nañu ko teg sëñ Tuubaa ne boo jëlee xasida gi nag di ko jàngam mu dox sa digganteeg seytaane wadd fax bi qabla tawjun lahin ila siwa xaahirihi antal muhin kon yaakaar naa loolu leer na ci lépp la sëñ Tuubaa nag ni ko sëñ Mor Seck waxee rek ñu di ko déglu ci ay kasitam koo xam ne sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne maanaam sëñ Abdoulaye dafa waxoon ne koo xam ne maanaam balaa ñaan lenn yàlla ne ko defal naa la bu ne yow muy jàng maraaxib warloo naa ak yow lii
kon war nga cee gas sa bakkan nee na li ñuy jaay nag li ñuy maye li gën a yomb li ñuy may xëy na ak jub da nga koy sàkku ji ngir bëgg koo jënd wala ngir bëgg a jaayantee sa bakkan sëñ Tuubaa ne la boo jëlee maraaxib di ko jàng ngir jëmmi yàlla ma defal la lii yëpp ma la ci waxal kon nee na maraaxib képp ku koy jàng da nga am ngëneel yoo xam ne ñu njëkk ña dañ la koy ñee wa bi baqiyatul hurufi hablana fadlan bihi yaxbituna min qablana sëriñ bi defal nañu ci xeeti ñaan yëpp torox lu jëm si suñu borom defal nañu ci xeetu ñaan yëpp torox lu jëm si suñu borom ngir li ngay ñaan yàlla defal la te moo defal nañu ci secret jihaad mu ngi njëkkee ci wajal xilaamihi wa midaadi li ila wali rasul dinatan an kulli la yàlla defal sama xalimba ak sama daa mu nekk pakk boo xam ne nii wala pakk ku ne xam na ko mooy yooyu noonu nga xam ne xexee bi moom lañu gàddoo mu dox sama diggante kiy jàng xasida gi ak seytaane booleel ma téere bi ci jëfi gaa yu baax yi ahmaalu saaliati wajal kitaabati kal ahmaali saaliatin liaqut amaali yow kuy jàng xasida gi na nga ko def barke boo xam ne dafay sikki bàkkaar wajal li wajikal karimi xatti barakatan lil saataati xasida gi dafa bokk ci njëkk yi gën a kawe bokk ci barke yi gën a kawe te mooy wajal xuróofi bu saaratan xasim wajal xuróofa saani saama xayra barakaati wa sakkanaati uskurmaan warakaat sëñ Tuubaa nee na xasida jaalibatu maraaxib mooy barke bi gën a kawe kon képp li waaye di sàkku ci lu àdduna ak àllaaxira ci maraaxib la tënku lu nekk nag waaye mën na koo jël waaye lépp ngi ci biir maraaxib sëñ Tuubaa am na fu ñu waxee ci biir xasida gi ne yow yàlla képp kuy jàng xasida gi na nga ko jéggal mbooleem yi bàkkaaram dem ba mu yàgg sax mu ne ko képp kuy jàng xasida gi noyyi gum noyyi na nga ko jéggal wa alihi wa sahbi waxfir li man yaqroo saani saami fi kulli zaman na nga ko sippil ay bàkkaaram xuttama xale yi min sunu bi yaamaa leen bi jaayi sunu bi waaye la ca gën a neex nit ñi di ko tudd mooy dafa mel ni dañ ne xasida gi ku koy jàng da ngay am maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy xéewal gën si xéewal bu ko Sërif Asan jëlee ñu ko di ko séentoo ci loola yàlla booy jëflante moom da nga koy tuubal ba pare door koo ñaan mel na ni kon bu ñuy jàng xasida gi dañuy njëkk a def istifaar jox lépp Sëriñ Tuubaa suñ bopp buñ ñu jéggalee gannaaw buñ ñu jéggalee ba bàyyi yàlla ñu maanaam lépp luñ laajati yàlla mu teg ko suñu loxo ndax dootuñu yàqu foofa nag dafa mel ni kon ni ko Sëñ Tuubaa libalee waa lii wa sax yi waxir na nag yaqaru saani saan fi kulli zaman jéggalal kii saa bu nooyatee jéggal ko sippil ko ay bàkkaaram ba mu yàgg mu ne kon nag may ko lu mu mébétati buñ jëlee maraaxi mu tàggale ñoo jikko yu ñaaw yi dafa gaaw ci sellal xol da ngay laab dootoo yéene nit lu bon sa xol dafay seet wecc koo gis yiw nga ko yéene Sëñ Tuubaa ngay gis ci moom loolu sañ am sa am na ko demoon ci moom naa koy dama dégg ñu naan ma faati bisiri wala yeneen xasida mu ne leen waaw lu ne de xëy na nit mën na koo tudd waaye man li ma am yëpp maraaxi ba ma ko defal te xam naa ne moo gën a gaaw ci laabal xol waa li wa sax bi wa mox jamee masa ami fi quelques anta same ni ko sëñ Mor Seck di gën a firee di ko leeral wam effacel maa lépp loo xam ne saxa lu ñaaw la fi quelques sama xol te yaakaar naa ni ma ko waxee woon sànq ci wax sëñ Bay Jax ci rek maanaam képp koo xam ne am nga lu la sonal mooy jikko yu ñaaw yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ay bidé xasida gi dafay xamle maanaam xam-xam xaybu lu nëbbu da koy xamle ba lii xëpp bi nii maxwalu ko yëpp jamiha tey na xel nam bor ko yëpp dafay maye ijaaba wali yëpp biraay ridwaanam yeddum dafay maye ngërëmal suñu borom lu gën a sax li nga xam ne ridwaanam yeddum moom xam naa bu ñu ko tuddee yaakaar naa ne maanaam fu mu toll ni ku ko yàlla defaloon ndax dama koo gëstu ba am ku ma ko wax maanaam am na kilifa goo xam ne ni ma ko leeralee woon dafa amoon ngërëmal suñu borom ca Sénégal ñëw fii di liggéeyal yàlla benn ndaw si tubaab gis ko xeneen ko fas yéene ba nekk ak moom ci nekk fay ko xaalis bëri jaxasoo moom bi mu jaxasoo moom taalibe yi dégg ko ku ci ne di am lu ñu wax waaye ba ci sëriñ ba jotee loolu sax daanaka loo xam ne nit warul di ñeme di ko wax fépp daal ndax dafay am lu doy waar waaw boo ko sëriñ ba déggee daf ne leen ndaw sa moom moo am sens waaw ndax moom am na ngërëmal yàlla ba pare kon ki jaxasoo moom moo am sens ñun nag bu ñuy ngërëmal yàlla yaakaar naa li gën a Sëñ Tuubaa moo ñu sellal ndax dafa am loo xam ne nii sëñ Sam da koy leeral ba tey yonti yàlla maa ngi fàtte waaw ñu tëb foofu daal waaye loolu dañ koy leeral ci ne mbirum misaawu waaw
waaw ñoo ngi jéglu bu baax mbirum misaaw moom laa doon leeral nga xam ne jëm ci wàllu googu noonu Serigne Touba li ñu yitteel ci ñun mooy ñu sell ci biir ak ci biti léegi lu waraloon waxtaane daal mooy wax ci Jaalibatu Maraaxib ay darajaam ak li ñu ci Serigne Touba defal nga xam ne kéemaan la ñi koy jàng xam nañ ko kenn gënu leen ko fii daanaka gaa yëpp moom la ñuy jàng moom la ñuy tarbiyu waaye ñu ngi ciy sant Serigne Touba bu baax te ñaan dajee ci ngërëmal Serigne Touba maanaam liggéey bi ñu ciy def yàlla bu mu doon lu nax saay jàng bu ñu koy jàng yàlla nañu ko sëñ bi gërëmee te bu ñu ko gërëmee mboolem jullit ak foo mën a ne maanaam ngay jot ci xéewal yi loolu daal mooy yéene ji jubluñ ci ku ñu xam jubluñ ci ku ñu seet ci jubluñ ci ku ñu defal dara ndax bañ nañ ko ba léeg-léeg sax dañuy umpale jotaay yu bëri ngir maanaam bëgg li ñu sëñ Touba di defal maanaam li ñuy liggéey sëñ Touba mu nangul ñu ko ngir mu gën a mën a sell loolu lañ jublu ci umpale yenn jotaay yi waaye duur ak fatu beru wala leneen ak leneen loolu rek lañ ci jublu mooy yéene te sëñ Touba dafa am ne niyeetul mu ngi ne ak loo xool mën a amali maanaam gi dañ ne yéene moo ëpp fay jëf loolu li ma ciy leeral xëy na li ma koy wutee ma bëgg sama gaay bi ma fa mottali maanaam yéene moo ëpp fay jëf mu ne leen déedéet da ngeen di wax ne yéene ku mënta jëf moo ëpp jëfi ku yéene ko kon yàlla nañu yàlla dugal ci mbir yooyu setal bu baax a baax suñu xaare maa ngi jël wax